إن الحمد لله رب العالمين وصلواته وتسليماته على رسوله الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ñi sant Yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttali ci jamono ji ñu toll nga xam ne école yaa ngi ubbi seen bunt ndongo yaa ngi dellu ci classe yi te ñëpp xam jàng ak jàngale wàccuwaayam ci lislaam. buñ jàngee alquran dañuy fekk ne borom bi subhanahu wa taala mooy ki njëkk jàngale ba mu bindee sunu maam aadama xabaar ba mu njëkk a joxe ci moom bokk na ca wax ñu ne jàngal na ko wa allama aadama lasmaa kullaha jàngal na ko lan la ko jàngal al asmaa kullaha. waaye te biir wax ja xamal nañu ne njëkk aadama jàngal na ay malaayikaat summa aradahum ala al malaayikati fa qaala anbi'uuni bi asmaai haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaalu subhaanak laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa ñun xamuñ lu dul li nga ñu xamal. ay aay yu bari ci alquran dañuy wax jàngal xamal gi yàlla xamal ay jaamam ñu mën cee jàng arrahmaanu allama alquran xalaqa al insaana allamahu bayaan man cee jàng wa yuallimukum maa lam takunu taalamuun wa allamaka maa lam takun taalam man cee jàng iqra bismi rabbika alladi xalaq ba aaya yooyu nga xam ne ñoo njëkk a wàcc ci alquranul karim borom bi di wax xamle gim xamle. waaye tànneef yi mu tànn ci ay jaamam di ay ndawam seen liggéey ci àdduna moo doon jàngal nit ñi. yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne innama bu'istu muallima dara yónniwul ma dara taxul ñu yónni ma lu dul ngir naa jàngale moo tax dundam yépp ak jàngale la. saxaaba bi ridwanullahi alayhim nee nañ mosuñoo gis mosuñoo dégg jàngalekat bu mel ni sallallahu alayhi wa sallam. loolu tax na mbooleem jàngalekat yi war a xam métier bi nekk mooy lan. waaye nguur gi yilif réew mi di saytu jàngale di tabax ay école di jël ay jàngalekat war a gën a xam dëgg yi xàqi jàngale ak jàngalekat ak ndongo yi jàng bala war ñoom def ko. mel na ni suñu réew mi ak suñu réew yu bari ci Afrique tardé nañ lool ci wàllum njàng. njàngum tubaab mi njàngum àdduna mi tubaab yi ñu ciy roy fii jamono toll ñoom seeni ndongo bu ñu xëyee ci seeni biir classe ay machines yu mag dañuy tiim ay jumtukaay di def nga xam ne lañuy jàng dañuy jëfee la. mun nag ba léegi suñuy jàngalekat ñu ngi ci biir classe yi di dessin ñuy naw seenu mën a dessin di xalaat di jàngale ay nomariat yoo xam ne dëgg tatbiq ko tëraleen nga xam ne njëriñ ñuy rey seeni taalibe ngi def loo xam ne ñun suñuy sëriñ ci wet boobu yëgg buñ fa mën a buñ ko. loolu moo tax jot na gouvernement bi xoolaat programme bi ñuy jàngal doomi réew mi li ci amul njëriñ yëpp ñu dindi ko sànni te njàngum diineeg lislaam ak alquran bi ñu gën koo yittewoo gën koo jox gëddal. Sénégal bu ñu demee ba mën a taxaw ci kanam adduna yëpp jongante ci alquran jël kubba loolu lu rëy la loo xam ne yar la ko dal ci kaw gouvernement. ndax football bi rek nga xam ne bañ ci dalee financé ay milliards ak liñ ci sonn kenn xamul kañ la te ñu ngi door a indi coupe
nga fekk ñii di yittewoo jàngale alquran kenn jàppalewul leen kenn féetewul leen fenn seen góorgóorlu seen gëm liñ nekk dem ba mën a taxaw ci kanam àdduna jël kubba siggil réew mi yépp loolu war naa tax gouvernement bi gën a bàyyiwaat xel daara alquran yi gën a bàyyiwaat xel jàngale mi ñuy jàngale ci réew mi dugal ci alquran yi islam bu baax a baax doonte alhamdulilah rabbil alamin jàngale mi islam bi dugg na ci école yi 2003 ba léegi waaye war nañ koo gën a dooleel war koo gën a yaatal ci réew mi jàngalekat yi it war nañoo gën a xam lii seen métier nit ñi dañuy sonn jur seeni doom di leen toppatoo di dundal di faj di yar kem seen kàttan ba mat nañoo jàngi ñu yóbbu leen école ngir lan nañ fa jëlee xam-xam nañ fa jëlee ak njub nañ fa jëlee yar waaye ndax loolu mi ngi am école yu baree bari léegi donga yi élèves yi danañ jàng ba génn seen diplôme waaye diplôme ba aw xott la aw këyit la rek dëgg-dëgg xam-xam xamuñ ca dara bu dee arab la ñuy jàng tubaab la ñuy jàng ñegaat diplôme yoo xam ne méngoowul ak seen xam-xam fi mu toll ndax xamuñu dara loolu nag dana wane doye di jàngalekat yi ak seenu ñàkk def seen liggéey waaye la gën a métti loolu yépp nag mooy yar bi jàngalekat waroon a yar ndongam bu fekkee yaa ngi gis léegi yaa ngi dégg jamono du nekk ñuy wax ay xeeti caay-caay ak mooy yàlla ak àndandoo bu jaarul ci yoon diggante jàngalekat ak ña muy jàngal nga xam ne àddina ngi bëgg a tukki daara gi école bi dafa nekkoon yarukaay xale bi dinaan jubati dinaan dem ñu yóbbu ko ngir mu jubati ko waaye ma al asaf tey bëri na way juyu góorgóorlu ndeysaan sonn ci seen doom di yar seen kem kattan bañ demee ci école ba rek fekk fa bii abu yàqu foofu la njaboot ga yàqoon foofu la ñu amee ay xarit ay àndandoo yu dindi lañ defoon ci ñoom ci ak mbaax ak a néew doyoon na sëkk ñu ne ñaari élève ngay ànd di caaxaan waaye bu ñu demee ba élève ak jàngalekat ñu ngay ànd di caaxaan loolu musiba la lu jéggi dayo la moo tax jàngalekat yi ne ñu gën a xam ne ay nit lañ leen dénk am lu ñuy seen ñoom muy xam-xam muy yar ñu góorgóorlu di ca xam ne nit ñi amuñu jot jël seenu njaboot di jox jàngalekat ngir mu yàqal leen ko rawatina nag kii jàngale diine tuuma yi dëgg la bëri na ci daara yi lool waaye jàngal bi am na de léeg-léeg ñu yëkkati wax ju rëy rëy jëmee ci daara wala ci sëriñu daara te yàlla xam ne ne lañ ko tuumaa lu wér la lu dëggu la moo tax damay wax lu bari ne mbooleem tuuma ak wax yu ñaaw yi jëm ci daara yi loo ci xam ne ay sos la ay tooñ la lu métti la lu diis la ba dara gënu koo métti waaye loo ci xam nag topp nañ ko ba mu wóor ne lu dëggu la te du njuumte ak caay-caay bu nit lamboo nekk ci biir daara yi dina da ngay jàngale di dund sax caay-caay kooku luñ la teg ci ay daan rek waroon naa gën a diis waroon naa gën a métti kon jàngalekat yi foofu nga xam ne ñoom dañoo métti woo métier yonent yi dañoo métti woo métier wàllu yàlla yi dañoo métti woo métier borom xam-xam islam yu baax yépp war a jubbanti doomi jullit ñi war a def ci ñoom xam-xam bu ko defee donc yi ñu góorgóorlu xam li leen di xaar xam sax bu rëy bi nekk ci seen kanam xam ne ëllëg nu réew mi mel rek ci ñoom lañ koy séentu bu dee ci anamul baax anamul jub anamul tegu ci yoon kon faw ñu góorgóorlu te bàyyi xel seen nawle yi tolloog ñoom seen i wayjur négligé leen sàggane leen ñu nekk ci mbedd yi wala ñu leen jàngaloo la leen yow mañ yóbbu ca daara ja yow mañ yóbbu ca école ba sax ne la jàngal am nga sax bu rëy rëy boo xam ne war ngaa delloo njukkal war ngaa mën a fay bor say wayjur ak say jàngale yi nga xam ne doon nañ doon ci yow ñu xam ne jàng ak jàngale lu rëy la moo tax aay lii njëkk wàcc ci alquran borom bi gëddal bu baax a baax jox sayidna jibril mu andil sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى mbokk jullit yi ñi ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali wax ji ngën ji ñu def sallallahu alayhi wa sallam wax te muy wax bu siiw ñu ñëpp dégg kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku mu mën a doon ci yéen na ko wóor ne ab sàmm la kan moo koy sàmmloo borom bi subhanahu wa taala bés ngi ñëw borom bi laaj ko li mu ko doon sàmmloo naka la ko sàmmee waxuma kii yilif réew mi ñu sàmmloo ko réew mi kii yilif ak njaboot ñu sàmmloo ko waa kër gi kii yilif ay taalibe ñu sàmmloo ko taalibe yi
waaye kii jàpp ne moom yiliful dara da ko war ne sàmm la ci ay cër bu ci ne war na koo sàmm di ko jëfandikoo ci lu neex yàlla walis mu di ko jëfandikoo ci ak mooy yàlla. mu mel ni jàng mii ñuy wax nga xam ne réew mi yëpp tey école yaa ngi ubbi donc yaa ngi dellu ci classe yi suñu dëkk bii di Touba nga xam ne yàlla baaxee na ko ci alquran ak ci njàngum diine loo xam ne néewaale nga fekk ko ci beneen réew bu bokk la wala ci beneen dëkk bu bokk la Touba waaye njàng mi nga xam ne mooy njàngum école te mu mel ni école yi gouvernement amuñu sañ-sañ samp ci biir dëkk bi loolu jur na ay mbir bokk na ci mbir yi doomi dëkk bi ñu bari ñu ngi génn di dem ci yeneen dëkk ngir lan dañoo bëgg a jàngi nekk ci seen yeneen mbokk di topp seenu njàng ñenn ñaa ngi xëyee ci dëkk bi bët bu set di dem ci dëkk yi gën a jege dëkk bi daa ay école loolu jural leen ay jafe-jafe maanaam xale bi xëyee Touba war a jàngi Mbàkke wala war a jàngi Kéré Mbay wala beneen dëkk dana bokk ak classe ay moroomam gën leen a neex xel gën leen a farlu ci njàng te buñ demee examen buñ leen nattee rek ñu lañ koy am waaw ndax ñoom dañuy toog ba 8 heures des na juróomi minute wala fukki minute ñu waaxoo seen kër dugg ca école ba jàngi yow ñu war a xëy Touba nga war a xëy 6 heures et demi wala 7 heures waxtu wala ñaari waxtoog dara moom ngay paase ci yoon bi ba ngay yegg di dugg rek da ngaa indaale ab coono da ngaa indaale ngelaw yu mànk wuuteeg sa morom yi nga xam ne ñoom léegi leen génnee seen kër ñëw gañe nañ la commencé bu leen bu ngeen wàccee ñu waaxul dugg seeni kër yow nga nekk ci yoon yi passé ñaari waxtu di njëkkante ci naaju tàng bi ci oto yi boo yeggee da nga làmboo ci coono loo xam ne doo tal jàngale soo yeggee ci doon jàng ma ci wax saa bu ngeen demee imtixaan tolloog ñoom wala ñu raw la te yaa leen man foofu yaa leen gën a farlu yaa leen gën a baax am xel loolu nag la ca toppaat ci yenn jikko yu yàqu xale bu xëy dem ca 7 heures bala koo gisaat ginnaaw tàkkusaan la xamoo fu mu yendoo fu mu yenn même bu jàngul bu ko neexee tàggoo ne day jàng yow xamoo ci dara xamoo fa lëj la fa nekk ay jikko yu yàqu ñëpp xam nañ ko moo tax dëkk bi ni mu amee ay brigade spéciale ak yu ni mel jaadu woon na dëkk bi am ay école spéciale yoo xam ne dañuy jàngale l'islam ba fu fi doomi dëkk bi nekk lu mu ruqe boo bëggee jàng mën a xëy dugul sa école ñan ñoo lay jàngal doomi dëkk bi ana ñaata ñoo dëkk ci Touba gi nekk fu ne ci Sénégal foo dem ci doon fekk dafa ngay jàngale ndax yellu tool ñu toogoon ci seen i biir kër ci seen biir njaboot di jàngal seeni doom ak seeni doomi mbokk ak seeni doom yi dëkk lool rawat na njàngum tubaab meeg lañ ca doon daw ak lañ ca doon ragal yëpp lépp añ wala sax lu ko yéexal ci waaye am na ci biir njàngu mi loo xam ne lu baax la lu am njëriñ la masalan franco-arabe yi gouvernement bi mu ngi génnee programme la bu dëgër bu baax boo xam ne bala ngaa ci beneen programme bu gën ci réew mi dëgg-dëgg du yomb waaye loolu ñu bañal gouvernement bi ba ñi bëgg a jàng di am coono yu méttee métti ñeneen a koy def dëkk bi kon boo fi dem fekk nga fa ay école privée école yi ñenn ñoo ko ubbi ñenn ñi xam nañ leen ñenn ñi xamul leen lan la ñuy jàngale ëmp na ñi nga xam ne ñooy kilifteefu dëkk bi war a saytu dëkk bi ñu école yooyu yu ci bari ay naxaatikat lañ la ñuy jàngal xale yi xam-xam bu wér bu leer nekku fa même bu ñu leen joxe ay diplôme du diplôme yu baax du diplôme yu tegu fenn dañ leen di nax rek lekk seen xaalis di leen fayeeku lu cher ñenn ñi di yàq seen jikko ñenn ñi di yàq seen i gëm-gëm ak seen i pas-pas di leen gëmloo yeneen ana kañ la am mbooloo di coobarewu ci dëkk bi tug liggéeyu sëriñ bi liggéey bu rëy ci waar bi nga xam ne mel ni lañ koo bàyyi muy booy fu neex nit duggee fa ñëw luyee barabam wala mu àbb ko wala mu jënd ko ubbi école am la muy jàngale lan la ndax lu dëppoog njàngale lislaam lu wér la ndax lu sëriñ bi bëggoon la wala xalaatu boppam la wala xalaatu ñeneen ñu nekk ci gannaawam la loolu dëgg-dëgg bu ko seetaan du dëgg yaa ngi jëmbat bomb boo xam ne bés bu kalaatee wala iyaazu billah mën naa jur yàqute ju rëy mu mel ni jot na lool kilifa yi dëkk bi ak képp koo xam ne yitteem ak man-manam jëm na ci loolu taxaw ci waar woowu liggéeyal ci sëriñ bi bu ko defee dana liggéey lu jariñ taalibe yi waaye dana liggéey lu sëriñ bi gërëm mu mel ni kilifa yi wala kuréel yi ngay gis ci dëkk bi ñu liggéey yu am solo yépp ay nit ñoo coobarewu rek yëpp seen masuuliye jóg mën nañ cee jël lu mel ni Safinatoul Amaan comme misaal dëkk bi yi fii bañ ko dalee bañ yàgg na waaye bi jamono demee ba faw am ñu taxaw yor seen yar am ñu ko waxtaanee jóg am ci ndigal dox ci ba liggéey ci liggéey bu rëy doote jafe-jafe gaar na leen jafe-jafe boo xam ne nii lim jur fan yi yaakaar naa ne ñu bëri koy dund
kuy dox ci Touba wallahi yaa ngi gis ak coppeeku bu rëy boo xam ne da ngay yéemu da ngay jaaxle. man daanaa gis ci mbedd moo xam ne ci pegg tali guddi bu jot xale yu ndaw dañ fa daan nekk di football léeg-léeg Safiinatul Amaan fekk leen ba ñuy dàqanteeg ñoom oto bu taxaw seen pegg tax ñu daw yaakaar na Safiinatul Amaan waaye bala gaaroon Safiinatul Amaan taweeg léegi barab booba xale yi fa daan football mënuñu caa jot ndax seeni baay seeni nijaay ñu leen fa wóor di fa football ba digg guddi ragaluñ dara faaliwuñ dara boo génnee ci dëkk bi yaa ngi dajeeg ay col yoo xam ne mosoo koo xam. man dëkk bi lu mu néew néew dund naa fi luy bëgg a mat ñaari fukki at musuma gis ku yor cigarette di dox waaye wallahi wa rabbil kaaba fan yi gis naa sama ñaari bët yi ku taal cigarette dem di dox loolu mbokk yi dëgg-dëgg jot na kilifa yi gën a doole laa Safiinatul Amaan wala même buñ furee jëlee ñu indiwaat na leen ñu ko wóotu ndax xam ne lu mën a ñàkk te yàlla xam ne ne kilifa gi nga xam ne moo yilif ñëpp muy Cheikh Mountakha mi ngi joxe ay ndigalam mi ngi taxaw taxawaay bu mat waaye ndax ndigal yi ñu ngi koy jëfe buñ ko jëfewul lu tax jëfewuñ ko ñi war a jëfee ndigal yi jëfewuñ ko lu tax ñu seetaan leen genn ragal ak daw responsabilité yi da koo jar nit bu la yàlla dénkee kilifa bu mat li mu doon kilifa boo xam ne ay atam toll na foo xam ne képp ku fa sa kilifa yegg waratoo xaar ci moom mu di la defal dara waaye yow yaa war a féetee fépp di ko defal lépp xew-xew bii gaaroon Safiinatul Amaan sikk amul ne sëriñ bi ñam ci war a waxal wax na ci ak ñoom kilifa gi ñu dénk commune bi wax na ak moom naqarlu ñaawlu la fa xew xam ne lañ fa yàq lañ fa def yëpp moom bopp nañ ko def ñañ ci tegoon loxo nañ leen bàyyi ci nam gën a gaawee waaye ndax defe ne ndigal loolu déedéet nee nañ kooku ba mu fi jógee geneen kilifa jaar ci suuf wax ak moom ndaw ñooñu ne leen téye ci kaso bi ba ñenn ñi fa lañ tabaski ñenn ñi mën naa am sax fa lañ màggalee ci ay taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañ leen a woo ci kaay leen liggéeyal sëriñ bi kaay leen laalal dëkk bi ci caay-caay même bu ñu tuumoon jafe-jafe bu toll noonu gaar ñu bàyyi leen ci kaso bi ñu ne ay kilifaa ko def te dëkk bi dëgg nag bu caaxaan jeexee kàddu sëriñ bi bu diwee beneen kilifte bu amatu fi rawat na nag la ngay digle dara baaxut ci dara sant ci yàlla loolu képp ku ko man ku mën a joxe ndigal nongalu taalibe yooyu tëj leen ci kaso fitnaal leen dem yow toog ak sa njaboot di doxe say soxla dëgg-dëgg sax xel dal na waaye léeg-léeg ko borom subhanahu wa taala kon lii ay jafe-jafe la yoo xam ne bokk nañ luñ ci mën a dimbale liñ doon waxtaanee ñu taxaw ci jàngal njaboot gi yar njaboot gi def ci ñoom bëgg yàlla ak yonent bi bëgg sëriñ bi bëgg nit ñu baax loolu bu ñu ko defee rek mooy danañu musal suñu bopp musal suñu réew ci jafe-jafe yu bëree bëri te bokk na ci lii dimbale doomi jullit ci bëgg yàlla ak yonent bi bëgg nit ñu baax ñi tegu ci aw yoon bëri lu muy borom subhanahu wa taala ci mboolem waxtu yi mboolem bés yi rawat na bési mag yi di yowmal jumaa rawat na di bëri salaatu ala nabi kon allahuma salli ala sayidina muhammadin fi l awalin wa fi l axirin wa fi l mali ala ila yawmi ddin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat salaatan taqdi lana biha jamii al hajat salaatan tutahhiruna biha min jamii al sayyiat salaatan tarfauna biha indaka a'la al darajat salaatan tuballighuna biha aqsa al ghayat min jamii al khayrat fi al hayat wa ba'da al mamat aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin